di leen fàttali guddig ni su Sha'ban war a tolloog dimanche ji nu jëm bu jant soo rek guddi googu bët set di altine mooy guddig ni su Sha'ban danañuy taamu nag ku ci jàng ñetti yaasin bu njëkk bi nga ñaan yàlla may la gudd fan nga bañ a bokk ci ñuy faatu ci at mi bu ñaareel bi yàlla musal la ci balaa yi muy wàcce ci at mi bu ñetteel bi yàlla may la wërsëg bu doy sëkk ba doo soxlaal kenn dara ndax dañoo wax ne guddi googu ci la yàlla yi séddale wërsëg yi ci at mi ñi nar a faatu it ci la koy atte ci at mi balaa yi muy wàcce ci at mi it ci la koy wàcce kon moo tax ñu taamu lool ku ciy jàng ñaan yii ñetti yaasin yii waaye nag nga teg ci ñaan gi nag am na wesar waaye sëriñ bi way na ko way